bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi del siwaat ci jotaay ramadan di sant suñu borom tabaraka wa taala ci lim na tawfiqal bu tàmbalee woor di ko ñaan mu dolli nu tawfiq ba nu eggale ko ci anam gi gën a mat te bu nangul nu ko. weer wi weeru alquran la, kon dañ cee war di dellusiwaat di jàng alquran ni ñu ko doon déggee léegi ci naafila gi ñuy tari alquran ñu di ko dégg yatloo alayhim ayaati, waaye boole ci itam wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, di jéem a xamlu li jàppandi ci téere bi ngir ñu man koo settantal, ndax suñu boroom xam le na ne alquran da koo wàcce ngir ñu koy settantal. kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyaddabbaru ayaati, téere bi da ko wàcce muy téere bu barkeel, muy lépp di njariñ ngir ñu settantal aaya yi. waxoon nañ ci waxtaan wu weesu ne weeru koor bu ñëwee gannaaw mooy weeru alquran, dañoo war a ni ñuy nafare alquran di ko jàng noonu lañu war a nafarewaat suñu diine ci alquran, ndax diine ci kat alquran moo koy saxal, moo koy wéral, ci ngay xamee itam ak ñàkk wér ci sa diine ci bu wuteeg alquran. diine nag la ca jiitu mooy ngëm yàlla, mooy tax a dugg ci diine ji. gëm yàlla mooy tax a dugg ci diine ji. ku gëmatul yàlla daal di génn ci diine ji. ngëm yàlla mooy li gën a tedd ci lu nit ki am, ndax lu muy am rek ci ngëm yàlla googu la koy am. ba ci koor gi suñu boroom mi ngi ko digal ñi gëm yàlla, yaa ayyuhal lazina aamanu la wax. suñu boroom nag xamle na ci alquran ngëm yàlla du lu ñuy wax rek, waaye nu ñuy mel la, nu ñuy mel la. mu xamle ñi gëm yàlla melokaan yi war a nekk ci ñoom ngir seenu ngëm wér. ci suratul anfal ci aaya 2, 3, 4 ci saar wi suñ boroom a ngi xamle ñi gëm yàlla ne innamal mu'minuun allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum. nee na ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla dëgg mooy ñi nga xam ne turu suñu boroom dafa rëy fi ñoom ba duñu ko caaxaane. moo tax dafa bokk ci melokaan yi naa fekk baril giñ, bari lu ñuy tudd yàlla. ñaari baat yu ñu wax rek ne billaahi wala ñu ne wallaahi, loolu melokaanu naa fekk la. turu yàlla dafa war a rëy ci jullit bi ba bu koy tudd màggal la koy tudde, waaye du ko tudd ci ay caaxaan. mu ne ñi gëm yàlla dëgg bu ñu déggee ñu tudd turu yàlla dañuy rët, dañuy tiit, seenu naw day dog. li ñu naan sama naw dafa dog mooy lu lay tiital. wajilat qulubuhum, dañuy def tërët ndax xam màggaayu suñu borom tabaraka wa taala ak taxaw gi ñu nar a taxaw ci kanamam ëllëg mu réglé leen. fu ñu tuddee turu yàlla rek seenum xel ci loolu lay dem, li ñu séq ak yàlla. kon benn ngoog ci ku gëm yàlla, turu yàlla lu rëy lu màgg la war a doon fi moom. nit ñi ci mbiri àdduna yi rek léeg-léeg am yu rëy yoo xam ne buñ ko tuddee dootoo bëggati ko wax, déglu leen ngay wax, déglu leen ba xam kii lu muy bëgg a wax ci lii mu tudd. kon fu ñu tuddee turu yàlla itam
déglu nga waroon a def ak ne tekk bàyyi li nga nekkoon lépp ba xam ki ko tudd lan moo tax mu tudd ko iza zukira allah wajilat qulubuhum ñaareel ba wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana ñaareelu melokaanu gëm yàlla bu ñu jàngee aayay suñu borom yii di alquran seen gëm yàlla day dolli ko bu dee lu baax lu ñu nekkoon ñu gën ca sawar gën koo yokk bu dee lu baaxul lu ñu nekkoon ñu tiit daal di koy bàyyi loolu boo ko defee rek sa ngëm yàlla yokku na ngëm yàlla li koy yokk mooy def ay topp yàlla waaye bàyyi ay mooy yàlla loolu mooy yokk ngëm yàlla te alxuraan foo ko déggee rek da nga ci dégg loolu da nga dégg lu baax la muy wax nga seet ba xam yow yaa ngi ci am déet wala ñu yor melokaan yoo xam ne du yu baax nga war a xool ba xam noo ca mel wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana mooy ñaareelu melokaan bi ñetteel ba mu ne wa ala rabbihim yatawakkaluun ci seen boroom la ñuy wakkiilu seen mbir yépp ci yàlla lañ koy wéer amul leneen lu ñu yaakaar wala ku ñuy yaakaar lépp ci yàlla lañ koy wéer wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbu wa ala allahi falyatawakkalil mu'minuun ñi gëm yàlla ci yàlla la ñuy wakkiilu lu ñuy bëgg lu ne ak lu ñuy wut lu ne buñ jaaree ca sabab ya dañ cay jaar rek ndax ndigal la waaye xam nañ ne la leen di jotale ca mbir ma moom coobare suñu borom tabaraka wa taala rek la kon ak tawakkul wakkirlu ci yàlla boobaa kon ay jibarkat ak ay gisaanekat ak ay seetkat ak yooyu yëpp da nga koy jënd ci say mbir doo leen dugal ci say mbir ndax da ngay xam ne amuñu benn njariñ mënuñoo jariñ seen bopp sax bay jariñ keneen ñeenteelu melokaan moomu ne allazina yuqimuuna salaa ñooñu gëm yàlla nag foo leen fekk dañuy taxawal julli te dañ cay sax dañuy saxoo taxawal julli ci di ko waajal ca lam war a àndal ci laab di ko def ci ay waxtoom di ko def ci anam yi gën a mat su waxtu julli xasee jot amatuñu benn yitte ndax da nga am rendez-vous ak sa borom yàlla ngay dajeel bu fekkee suñu borom màgg na fi yow booy dajeeg moom da nga ko war a yàkkamti lool moo tax mu ne wa ila rabbika farghab foo toll yaa ngi xemmem delsi ci sa borom tabaraka wa taala ngir jaamu kon rafetal nooy jullee ak noo koy matale di ko defee ca mbooloo ba boo amul ngànt loolu ci melokaanu gëm yàlla la bokk juróomeel ba mu ne wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun juróomeelu melokaan ci ñi suñu borom tabaraka wa taala wax ne ñoo gëm yàlla nee na li ma leen wërsëgal ak nu mën a toll rek dañ cay joxe fi sabilillah kon nit ki bu mu jàpp ne rek moom dañ ko war di jox wala mu jàpp ne daa war a bari le lool doog a joxe ndax bari la yemul fenn loo am rek am na koo ëppale loo am lu mu néew néew rek am na koo ëppale loo bari le it am na ku la ëppale kon nag loo am rek day ci joxe li yunfiq zu saatin min saati wa man qudira alayhi rizqu fal yunfiq mimma ataahu allah suñ borom nee na ku yor lu bari dee ca joxe ku yor lu néew it deel joxe ci li nga yor bul xeeb li ngay bëgg a joxe bu ko xeeb suñu borom dara xeeboolu fi moom yéene ji rek moo fa am solo wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun mu ne ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan dégg nga ñii mu lim fii ne nii la ñuy mel nee na ñii ñoo gëm yàlla dëgg kon gëm yàlla bari na ñu koy woote woo ndax naafiq yi dañ koy woote woo izaa jaa'aka al-munaafiquun qaaluu nashhadu innaka la rasulullah naafiq yi bu ñu ñëwee dañuy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko noo ngi seede ne yow yàlla la yónni te loolu ku ko dëggal da ngay nekk ku gëm yàlla waaye wallahu yashhadu innal munaafiqiina la kaasibuun wax nañ ko waaye waxuñu dëgg yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim dañuy wax ci seeni làmmiñ lu nekkul ci seeni xol kon gëm yàlla ña ca dëggu dëgg nga xam ne ngëm gu wér lañ yor gu alquran saxal dañuy yor melokaan yii borom bi tabaraka wa taala tudd mu juróomi melokaan bu ñu tuddee yàlla dañuy rët bu ñu jàngee alquran seen ngëm day dolliku ci yàlla la ñuy wàkkiirlu
dañuy fonk julli di ko taxawal di ko def ci waxtoom waaye dañuy dépenser di dundule ci li leen yàlla wërsëgal kon nag yii ku ne na nga ci natt sa bopp wéeralaat sa ngëm yàlla loo ci manqué la nga jéem ko mottali loo ci nekkoon nga saxal ko ba sooy dellu ci sa borom tabaraka wa taala yóbbaale ngëm yàlla gu wér wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain